di julli di sëlmal ci ab sangam muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom mu dolli ko xéewal ak mucc ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci ak rafetal ba bisu pay ba. mbokki jullit yi ñu ngi leen di dokkeel bu baax a baax ci feet gu màgg gi di feetug lislaam di ñaan sunu borom mu nangul nu te nangul leen mboolem sunuy koor ak mboolem sunuy taxawaay ak mboolem jëf yu baax yi ñu doon def ci weeru yépp yal na ko borom bi subhanahu wa taala nangu te ful ko ci mbaaxam. di tàmbalee ci ndokkeel yi ak nuyooyu alxalifatul aam cheikh muhammadin al muntaqa xafidahu llahu wa raa wa ayyadahu wa nasara di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér te sàmm ko te mottalil ko ay yéenem di ko ndokkeel bu baax ci bis bi ak mboolem jabootug cheikhul xadim radiallahu anhu waaye nag di ci jagleel ak ndokkeel cheikh mahamadul bachir moom cheikh mahamadul moustapha Mbacké fadil moom mi nga xam ne mooy borom barab bi ñu ngi koy jagleel ay ndokkeeli boppam ak i nuyoo yi boppam di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm ko te aar ko te mottalil ko ay yéenem ci liggéeyal lislaam waaye liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu di ko siyaare bu baax di siyaare mboolem njaboot gi yépp. xam naa insha allahu ci taxawaay bii dañuy fàttalante rek comme tey bisub feet la waaye bisub fàttalante la ñu tànn benn tomb boo xam ne jàpp nañ ne mënees na cee fàttalante te muy tomb bu yitteel muy lu jëm ci wàllu xam-xam solos xam-xam lislaam wàccuwaay bi nga xam ne jox na ko ko waaye nit ñu baax ñépp jox ko ko waaye Serigne Touba radiyallahu anhu wàccuwaay bi nga xam ne jox na ko xam-xam ba tax na boo demee ci alquranul karim da ngay fekk ci ay barab yu baree bari sunu borom subhanahu wa taala di soññu jullit ñi ci xam-xam ci la doon wax ne ndax ñi xam ak ñi xamul danañu yem qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun aha kay ñi xam ak ñi xamul duñ mën a yem lenn lu ne ña ko xam ak ñu ko xamul duñ ca mën a yem ak domaine bu mu mën di doon nag domaine bu mu mën di doon ña xam domaine boobu ak ña ko xamul duñ mën a yem te ña xam rek ñooy tegu ca yoon wa moo tax suñu borom ci alquran sax dafa wax ne alquran ji ñi koy xam dëgg-dëgg mooy borom xam-xam yi wa ma yaqiluha illa al aalimun alquran ñi koy dégg dëgg-dëgg waaye ñi am fiq dëgg ci lislaam mooy borom xam-xam yi sunu borom bi muy tagg sax jaamam yi nga xam ne ñoo ko ragal dëgg-dëgg daf na ñooy borom xam-xam ya innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama kon borom xam-xam yi dayo bu rëy a rëy lañ am ci lislaam comme xam-xam dayo boobu la am ci lislaam nag kon sàkku ko wërtéef la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sàkku xam-xam day faratale ci bépp jullit sàkku xam-xam faratale ci bépp jullit te aw yiw wu rëy da caa nekk képp koo xam ne da ngay sàkku xam-xam na la wóor ne yaa ngi ci lu yàlla gërëm rawatina nag muy xam-xam boo xam ne day jëriñ lislaam waaye day jëriñ àdduna boo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man salaka tariqan yaltamisu fii ilma salaka allahu bihi tariqan ila al janna ku sóobu yoon woo xam ne dara taxut nga sóobu ca lu dul sàkko xam-xam nee na sunu borom dana la sóob yoonu aljanna kon bokk jullit yi xam-xam dayoo bu rëy a rëy la am ci lislaam te li koy tegtale mooy alquran mii ñuy jàng la ci aaya ba ci njëkk a wàcc lim ñuy tegtal mooy yoon woo xam ne buñ ca jaaree danañ am xam-xam te mooy jàng aaya saar wi njëkk wàcc ci alquran mi iqra lam ñuy tegtal mooy dem leen jàngi te jàng wasiila la ci nga am xam-xam jàng mooy wasiila bi nga xam ne nit ki ci lay jaar ngir mën a am xam-xam kon si sunu diine jii di diiney lislaam diiney jàng la diiney jàng la buñ nee jàng nag li ca njëkk mooy ni ko sunu borom waxee iqra bismi rabbik jàngal ci sa turu borom lépp looy jàng rek na nga ko jàng ci sa turu borom ba ci sa mbirum àdduna sax boo koy jàng na nga ci am pas-pasu xam ci loo mën a liggéeyalee sam réew ak loo mën a liggéeyalee sa diine su boobaa day nekk xam-xam bu am njëriñ kon sunu borom li muy fonk julli ak li muy fonk koor ak li muy fonk azaka jëkkewul digle julli wala azaka waaye li mu njëkke digle mooy jàng ndax xam na ne ci jàng ci la ñuy mën a taxawee ci julli na mu waree xam na ne ci jàng ci la ñuy mën a taxawee ci joxe azaka na mu waree waaye ci la ñuy mën a wooree ci la ñuy mën a def mbooleem li lislaam soxla ci ñun ci xam-xam lañ ko mën a taxawee sunu ñëw fii ci kaw suuf dara warulu ko mooy dundal ko
maanaam ñun dañoo représenté suñu borom ci kaw suuf te dara warul ñu représenté ko ci kaw suuf xam-xam képp la. suñu borom bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf li tax mu wàcc ko fi mooy xam-xam ndax malaaka yi bu leen suñu borom wàcce woon ci kaw suuf mënuñoo exploiter suuf si doomu aadama moo ko mën a exploiter ndax suuf ni mu dundee su dutoon ak doomu aadama suuf du dundee noonu mboolem njariñ yi nekk ci biir suuf doomu aadama moo ko mën a génn xam ko la ko may mooy xam-xam. kon bokk jullit yi xam-xam mooy li nga xam ne képp ku la ca jiitu na la ba faw képp ku la ca raw na la ba faw moo tax ñi bëgg avancer jëm ci kanam xam-xam dañ koy jël def ko mu nekk jéegu bu njëkk bi nga xam ne ci la ñuy jaar. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yoonam yi daf koo fondé ci ñett al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak ay teggin yu ñu gërëm. yoonu murit ñetti fondation yi la ko sëriñ bi fondé la mu ca jiital mooy xam-xam mu liggéey ci liggéey bu rëy a rëy nag boo demee ci ay mbindam da nga cay fekk lu dul jeex muy soññ xam-xam doon wax naan yéen gaaw leen mbooleem yéen ñëpp jëm ci xam-xam fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali xaasidina na ngeen gaaw yi ñëpp wuti xam-xam ba noppi nag aaye képp koo xam ne day tere ñu fàggu ci xam-xam wala muy doya dal xam-xam def na ci ñetti tëkk yoo xam ne bu ci nekk lam ko jeexalee dara ca baaxut boo demee ci maxaaliqu niiraan nga dem ci tasawudu subbaan nga dem ci zaadu sawi taallum bu ci nekk ma nga naan fa ku leen tere xam-xam bu dee ci maxaalix nee na ku leen tere xam-xam tere googa mu leen ko tere du dara daf koy teg rek ci ak réer wa man naakumu an taallumi fa nayuhu ila dalaali yantami dellu waxaat ca tasawudu subbaan ne wa man naakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini almujrimi képp ku leen aaya ngeen jàngi xam-xam kooka moo fi représenté iblis ci kaw suuf dellu waxaat ne képp ku leen aaya ngeen jàngi xam-xam kooka def leen di wommat di leen yóbbu ci lu leen di indil mbugal ëllëg wa man naakumu an taallumi fa innahu yaquudukum linniqami kon bokk julli di Sëriñ Tuubaa fii la tegoon xam-xam waaye yëmu ca bi mu soññee ca xam-xam dafa taalif ay téere taalifal na ndaw ñi door a jug ay téere waaye ba ci waxambaane yi jazbatu sixaar tasawudu sigaar tasawudu subbaan nahjul qadaa'il haaj loolu lépp ndaw ñi la ko defal ngir ñu mën a doon ñoo xam ne dañuy doon woroomi xam-xam yu am jikko yu rafet waaye nangoo liggéey moo tax mu doon wax waxambaane yi naan leen yéen waxambaane yi su ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf xam-xam moo war a jiitu jëf nekk ñëw topp ci gannaawam ndax xam-xam mooy imaam jëf mooy maamoom yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal kon bokk jullit yi xam-xam mooy li nga xam ne ku la ci jiitu na la ba faw te sëriñ bi it noonu mu soññee ci wàllu jàng xam-xam noonu la ci taalifee lu doy ndax ku ne xam ne amutoon ak jot waaye li muy ñàkk jot fexe na ba ne man maa leen warlu li ngeen mënta ñàkk seen wàllu diine muy lu jëm ci wàllu tawxiid wàllu fiq wàllu tasawuf loolu sëriñ bi moom moo ko warlul ci boppam te yaakaar naa def na ci lu doy sëkk kon moom jaanam wàcc na ñun ñoo ci des kon ñun ñoo war a farlu ci jàngal njaboot gi rawatina tuut tànk yi teel leen a jàngal alquran ndax loolu rek moo doon ak bëggam waaye fexe ba jàngal leen xam-xamul islaam bu wér ñu xam fi ñu teg seeni tànk moo tax dëkk bi sax daf ne dëkkub xam-xam la boo demee ca Fawsayn daf ne waj'al binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi sama dëkk bii tabaxub xam-xam la ci xam-xam laa ko tabax ak jëfe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne dëkk bi sax dëkkub jàngukaay la waj'alu da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi daal di wax ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa dëkk la boo xam ne kërug sellal la kërug dëggu la waaye kërug sàmm la waaye kërug sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye kërug mucc ci mbooleem luy bidaa la kon bëri waa na lu nit di def di ko taqal sëriñ Tuubaa fekk na sëriñ bi sori na ko lool kon bokk jullit yi yoon wii di yoonu murit yoonu xam-xam la sëriñ bi bokk na ci lim ko fondee mooy xam-xam waaye nag xamoon na ne saytaane dana ko gàllankoor ndax boo demee ca xasidaam gu ñuy wax wala téeréem ba nga xam ne daf koo taalif di ca jàngale xam-xam ñu koy tuddee Munawwirus Sudur ma ngi ca doon wax naan bokk na ci lor yi ma iblis lor bokk na ci lor yi ma teg mooy dëdduloo gum dëdduloo taalibe yi xam-xam wa min madarrati llaini ayda axsaau baaqin li yudimu fayda saddul muridina an ittaallumi li wajhi rabbina alalimi alalami bokk na ci lor yi ma seytaane teg mooy dëdduloo gum dëdduloo mbokki taalibe yi xam-xam léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan jàng amul solo aha kay
yoonu murid moom jàng mënu cee ñàkk dafa bokk ci la ko fondé kon loolu it war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax te it ñu bàyyi xel ne nit ñi rawantewuñ ci ay daraja ak i alal ak i askan déedéet nit ñi ngi rawante ci xam-xam ku la ëpp xam-xam gën laa ragal yàlla kooku moo la gën waaye du caagi ne nit ki dafa lay ëpp alal wala daraja wala mu bokk gën laa bokk ci askan wu tedd déedéet moo tax Sëriñ Tuubaa boo demee ca Nahjul Qadaa'il Aaj nee na nit ñi ngi rawante ci xam-xam ak diine waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad faddala la bintisaabihi li man qad itala ku la gën ñaar yi ku la ëppale diine ëppale la xam-xam rek moo la gën du caagi ne askan du caagi ne daraja du caagi ne alal kon mbokk jullit yi nañ farluwaat ci góorgóorlu ci sàkku xam-xam waaye rawatina nag njaboot gi rawatina tuut tànk yi ndax kat léeg-léeg mag dana toll foo xam ndax olof yi dañuy wax ne jàng de du wees jàng du wees waaye jàngi nag dana weesu jàngi dana weesu waaye jàng du wees nit ki jamono bu nekk mën nay jàng rawatina jamono bi nga xam ne suñu borom yombal na jàngukaay yi nit ki mën naa toog fa mu toog nekk ci ab liggéeyam te bés bu set bu am ab dars kon jàng yàlla yombal na ko kon ku def sa yitte ci jàng suñu borom mën na laa defal tawfiq diir bu gàtt li nga war a xam ci sa diine rawatina nag li nga xam ne ay faraidul ayni la mbokk julli di am na loo xam ne kenn mënu caa yóbbaale kenn ni ngay jullee ni ngay wooree ni ngay nattee azaka ni ngay ajee mag loolu kenn ku nekk ci ñun moo ko defal boppam kon kenn ku nekk ci ñun war naa def yitte ba xam ko ni ñuy farloo ci sunu mbirum àdduna ba di ko xam ba jekk ko lool léeg-léeg nga gis koo xam ne wàllu nasaraan du ci xam dara waaye bu demee ci wàllu jëflante da cay xereñ lool lu ko waral mooy da caa def yitte koy suñu wàllu diine ak suñu wàllu mbirum li nga xam ne mooy jagal suñu àdduna loolu lañ ca war a góorgóorlu yitte woo ko baax a baax kon waajur yi nañ sonn njaboot gi nañ soññu njaboot gi bu baax a baax waaye kilifa yi nañ soññu njaboot gi ci ñu jàngali ñu njaboot gi dem jàngi te xam ne loolu dafa bokk ci bëgg-bëgg yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bëggoon na ko lool te saa buñ jàngee suñuy jëf dana mën a tegu ci aw yoon waaye sunu yar dana mën a tegu ci aw yoon ndax waaye bu jàng amul rek ñaar yëpp day sooxe saa boo xamee ne am njàng amul rek yar du mën a am waaye jëfe it du mën a am wala booy jëfe it la ngay jëfe di tatone la ngay jëf doo ko teg ci xam-xam te dañoo bëgg jullit bi lépp lu muy def mu teg ko ci xam-xam kon bokk jullit yi loolu ak fàttalante la woon guñ ne woon nañ ko fàttalante ngir gis ne xam-xam solo soo xam ne am na ko réew yi développé yépp ci àdduna tey li leen développé la mooy xam-xam waaye réew yi des gannaaw yépp li tax ñu des gannaaw mooy ñàkk xam-xam suñu réew maa ngi nii lim am ci ay ressources waaye ba léegi mënuñ koo jariñoo ñeneen ñoo ñëw exploité ko bu dee téeméer ñu ne ñu jël leen ñaar yi li ci des ñun ñu yóbbu ko ci suñu réew lu ñu ko yóbbee mooy ñàkk xam-xam suñu amoon xam-xam bañ war a am waajal suñu ndaw lépp lu ñu war a xam ñu xam ko kenn du ñëw ci réew mi naan ñu dama leen di exploité ressource nangam su noppee yéen ngeen jël nangam pour cent mën ma yóbbu li ci des waaye suba luñ suñu réew lépp ñun ñoo ci teg suñu loxo kon loolu tegtal la ci ne dañoo war a yar suñu njaboot ci ak teel leen a jàngal boobu ëllëgee suñu réew ñu mën koo jariñoo lu ñu bëgg jariñoo rek duñ ko jëggaane fenn waaye ci suñu biirum réew lañ koy jariñoo kon loolu ab dénkaane la woon bu gàtt xanaa di jeexal rek di fàttaliku suñu mbokk jullit yoo xam ne ñu ngay dund ay jafe-jafe tey ca Palestine rawatina barab bee ñuy wax Gaza mbokk jullit yi ñu mat a fàttaliku lañ ndax kat suñu mbokk jullit lañ te jullit mooy mbokkam jullit mooy mbokkam te Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee woon na jullit ñi dañoo war a mel ni wenn yaram fépp aw yaram nag fépp fu cay métti fépp koy yëgandoo kon ñoom am nañ aw métit koor ga ba léegi ñu ngi leen di tiim di leen bombardé di rey ay xale di rey ay jigéen daanaka lu mat atum yàlla mi ngi nii moo xam ne lañ fa reyagum ci ay bakkan ay juróom fukki junni bakkan la ñuy wax loolu mbokk jullit li lu méttee métti la ci say mbokk jullit yoo xam ne mënoo ca dara waaye kon li ñu yàlla mën loo mooy ñaan lañ leen di ñaanal suñu borom teggi loola képp koo xam ne man nga am nga kàttanuk man jaa jëf nga jëf ca ndax kat ki am kàttanuk mën a jëf bu jëfutit naqarloo nga du am njëriñ Cheikh Mahamadul Muntaqa jamono yee passé daf na liggéey bu am solo yónnee na fa ndimbal yu am solo yoo xam ne kiimaan la kiimaan nag noonu la war a def ki mën a jël kàttanam def dafa war a def ki mën a wax reeteet dafa war a wax ki nga xam ne ci naqarlu dong la mën a yem ak ñaan mu def loola ndax loola mooy solidarité sa digg ak say mbokk jullit kon ñu ngi ñaan suñu borom mu xeetali leen moom mi nga xam ne ku mu xeetali nga xeetali ko yàlla na leen xeetali di jeexal di santaat bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon ci ak njëlbeen borom barab bi di Cheikh Mahamadul Bachir ñu ngi koy sant bu baax ci sama tur ak tur mboolem waa jàkk ji imaam yeeg noddukat yi ak ñi saytu jàkk ji yëpp ñu ngi koy sant bu baax ab taxawaayam bu rafet di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool wéral ko te àggaleel ko ay yéenam taxawaayam rafet na lool ci barab bii ak ci yeneen i barab waaye di jagleel ak cant bu baax
ñi nga xam ne ñooy saytu jàkka ji ci njiital sëriñ Ousmane Sey ak ñoom sëriñ maam sëriñ Fall seen taxawaay yu rafet wax dëgg yàlla liggéey bi bu taaroo sell mel nii ci seen taxawaay la ak ñi yor organisation bi ñoom sëriñ Mandiaye sëriñ Modou ak ñoom ñi nu mu tuddati sëñ Bassirou Sey ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak mboolem ñu ngi ko àndal ndax liggéey bi kat mbooloo la kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye di sant aimma yëpp ci njiitul sëriñ Moustapha Kane ak sëriñ Bassirou Gueye ak sëriñ Hassan Ñing sëriñ Khadim Gueye sëriñ Fallou Sarr sëriñ Abdou Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxawee nañ ko ci koor gi ak taxawaay yoo ko jiitoon yëpp ñu ngi sant suñu borom di leen ñaanal mu fay leen ngën ji lu muy fay koo xam ne taxawee na am néegam wa kullu aamin wa antum bi xayr wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. defal ñu ko suñu ay barab yiw yu bare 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 barkab Seexul Xadim ñu ngi leen ndokkeel bu baax di leen baal xaq bu baax a baax a baax di leen baal xaq bu baax di ndokkeel kilifay barab bi yëpp di ko jëlal ci imam maa ngi lay sant bu baax di la ndokkeel ci turu sëriñ bi di sant bu baax ci xutba bi ak soññee gi yàlla ñu ko dégg te suñu borom may ñu kàttan buñ ko toppee barkab Seexul Xadim am nañ mbégte lool di wax ci turu sëriñ bi rek xëy na dinañ tuuti lool ci kàddoom waaye da di léeg-léeg fu ñu gisee rek bu ñu yabalee bu ñu yebalu yëpp jëmmam la ñuy teewee te barab bi itam saa su ne ñu wane ne barabam ci wax ak ci jëf yëpp kon bisu mel nii bu amee faaw bu ñu fi teewee faaw ñu feeñal kàddoom ak yóbbanteem ak pas-pasam maa ngi leen xamal ne ci turam daal ak sama kàddu mi ngi leen xamal ne leen bis barab bii ngeen nekk ba mu tàmbalee ba léegi ak lu ko jiitu lépp mi ngi ànd ak yéen barab jëf ju ngeen ci def ak wax ju ngeen ci def lépp lu koy ñoŋal luy tax mu taaru luy tax mu rafet luy tax mu jëm kanam mi ngi ci ànd ak yéen lépp loo xam ne daal moom lépp loo xam ne war na ko cee def itam mi ngi leen ci talal loxo bu baax a baax a baax ndax jëlal gi ngeen ko jëlal ci barab bi yëg na ko di jàpp na ko loolu mi ngi ci sant bu baax di leen ci gërëm di am mbégte bu baax a baax a baax ndax lépp lu baax li ñuy defal Sëriñ Tuubaa wala lislaam ñoom ñoo ci war a jiitu kon bu ngeen leen nekkale ci loolu da ngeen leen noppal kon lépp lu ngeen yëkkati war nañ ci ànd ak yéen kon nee na mi ngi fetluwaat kóllëre gi bu baax a baax a baax ak àndandoo gi ak jàppale gi itam lépp lu ngeen jàpp ne barab daal mën na ko te moom war na caa mën a def dara bu ko yëgee bu soobee yàlla dana ci ànd ak yéen incha allah kon ñu ngi leen sant bu baax ci turam di gërëm imam yëpp ak ñi jàpp ci liggéey bi di soññ sama bopp rek di soññaan ñëpp rek ñu gën a fonkaat barab bi ndax bu nekkee dañuy wote nekk ci lislaam ak diine barab bu mel nii amul lu ñu war a gën a fonk lu ko gën a rëy ndax bu nekkee ne yàlla moo wax ne bu fekkoon damay am ab barab ci kaw suuf jumaa wala jàkk mooy sama barab kon nag lu ñu war a gën a fonk lu mu mën a doon nañ fonk barab bi doog ci rek suñuy kër ndax bu ñu fàttalikoo jumaay Tuubaa ji biñ koy taxawal kilifa yi fi nekkoon laataa ñu samp kër yu baax wala ñu def seen kër maanaam comme nii mu mel nii laataa muy am jumaa ji la gënoon fonk ndax biñ koy liggéey ku nekk sa barab ay barab ko fi nekkoon ay seng wala ay ñax kon jumaa ji lañu gënoon fonk loolu nag ab leçon la boo xam ne ñun war nañ ci jàngat bu baax a baax baax bala ñoo fonk suñu kër yi suñu néeg yi nañ fonk barab bi lépp lu mu laaj ci ab taar ak rafet nañ ko def tey jàppale ñi fiy liggéeyee ndax képp ku la xamal sa diine lu mu néew donte benn baat la mënoo koo fay kon ñi nekk ci barab bi di taxaw loolu mboolem koñ bi ak kuy dëgg seen kaddu benn baat bu ñu mën a jàngal ci lislaam wala diine na nga xam ne mënoo koo fay kon na ci ñëpp jàpp waaw lépp luy doxal jumaa ji wala lu koy taaral ak ñi koy taxawee imaam yi ñi bale ñi fobeere ñii tëj ak tëj lépp lu ñu mën a jàppale nañ ko def te yàlla rek tax ndax loolu ku ko def sa bopp dong ko defal mi ngi mel ne tey ngay jël fen di denc rek ba ëllëgee bu ñu koy fay suñu borom sax nam la koy fayee da nga naan bu ma yëgoon la ma naan def dinaa ko yokk kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm damaa mën a wax nag waaye pas-pas bi ma am daal mooy ñëpp jàpp ci barab ñi koy taxawu imaam yeeg ñëpp ñu jàppale leen ngir li ñuy def kenn amul seenu fay kon lu ci waaye man na ko def waaw ngir yàlla rek tax
ñu ngi leen jégloot bu baax di leen balaa wax baax di leen masawu coono di leen santaat bu baax di leen gëm di ñaan suñu borom njëkk koo teewe at yu bare te suñu borom nangul ñu jaamu yàlla yépp mboolem lu ñu jéem ci lu baax yàlla na ko yàlla nangu def ko aw yiw di ñaanal jullit ji faatu yépp suñu borom yokk leen yërmande jéggal ñun itam ñu fi des ñun ñu góorgóorlu ndax ñoom fañ ne ab yaafus yóbbu leen fa ñun ñi itam li ñu fi bàyyi itam du ak njàmbaar te yàgg dañ leen fekk kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla loolu nag moo ñu fi bàyyi moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi nañ góorgóorlu suñ tubaab yi mu ñu yaakaar itam jaamu yàlla dong lañu sant kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla jël ci xam-xam bi imaam doon wax ndax ko am xam-xam mënoo jaamu yàlla da ngay làmbatu rek kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla jël ci xam-xam itam jàngal xale yi yar leen waaw ajuma bi passé lu ñu wax ci dëkk bi itam lu mat a bàyyi xel la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax dëkk suñu tubaab bi ni ko imaam waxee sax xam-xam moo tax suñu tubaab sanc ko ak jaamu yàlla kon képp ku fi dëkk ne suñu tubaab nga dëkkal war ngaa fonk ñaar yooyu waaw lépp loo xam ne bu ñu la gisee ñaar yooyu génn ci yow rek war ngaa xoolaat sa bopp kon nañ góorgóorlu bu baax a baax jéem a xentu Sëriñ Tuubaa xam-xam ak diine ak lislaam ak jaamu yàlla maa ngi jégalu bu baax kàddu yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu amiin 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 amiin